jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info Sénégal salaamaaleykum weeru koor gi teru na koor gi commencé na Sénégal ak fi ko wër ñun France commencé nañ démb di leen baalu ak di leen wax ni yàlla nañu yàlla defal kooru jàmm voilà di leen sant di leen gërëm bu baax a baax si présence beeg écoute bi di leen wax ni élection yi yàlla na jàll jàmm waaye bu loolu yëpp weesoo di leen wax ni campagne bi neex na sama gaay ñii ñi ngi teere ak apes waaye ñii ñi ngi def seeni course biir Kër Massar gars yi nag nañ gaaw ñoqali dem village ñëwaat wala naru ñoo dem village wala boog Dakar rek lañ nar a campagne ah loolu it question bu rëy la waaye di wax ni daal gars yi ngi wax ne ku nekk la nga mën a nag voilà am na benn boy bu ma ne waa grand waaye yow man Anta Babacar Ngom kan lay tàllal loxo ma ne ko yow da ngaa xeeb oto yi romb am na ay oto yu romb yu taxaw di ko tàllal loxo mu leen koy delloo bul jàpp ni day tàllal loxo nii dans le vent non toi aussi Anta Babacar elle est aimée voilà jàll parrainage ñëw nekk candidat yaa ma gën a xam mu ne ma mais gannaaw am na beneen question Pape Djibril Fall moom ba mu nekkee Kër Massar course bu mu doon def ni toog ci côté école ba noonu moom waa nit ñi anañu ma ne ko non instant bi école boobu kenn jàngul di ko nit ñi waruñu fa ne voilà dafa ñëw incognito toog ci école bi pour wane école bi nu mu mel c'est pas normal looloo taxaw moo ko taxoon jóg mais campagne genre demul wax nit ñi pour nit ñi def mobilisation et cetera mobilisation bi day nëbb nit ñi te da leen di nëbb réalité bi quoi yaa gën a xam mu ne ma mais man li ma jaaxal mooy Serigne bu programme am bi 7 pages la ma ne ko waaye si yow ci benn page nit defar ci Sénégal bàyyi leen caaxaan 7 pages mën na defar Sénégal sama gars yi ñi Diomaye Faye di nee santé moom jamono ji césarienne kenn dootu ko fayete ci réew mi voilà ma ne ko césarienne de moom am na solo de am na solo ay jékki-jékki ni waaw Khalifa Sall moom nee na système de santé jamono ji ci département bu nekk dafay tabax benn hôpital de niveau 3 ba ko nga ni ma loolu it am na solo am na solo santé bi gars yi jël nañ ko de sama gars yi di leen wax ni daal maa ngi ci liirum programme gi voilà di wax ni daal kontaan nañ bu baax campagne yi aussi gars yi song nañ Dakar ñii song terrain ak apes ñi la song beneen terrain waaye ku si nekk ak mbooloo mu fa daje de loolu moom ku ne xam na ko bu boobaa di leen wax ni waa Kër Massar ni ngeen mel ñaaw na bu ñuy ñëwee ngeen génn bu ñu la ñëwee ngeen aju continuer seen liggéey lii xeetu discrimination la bàyyi leen ko jërë ngeen jëf